في الأمة في ذكر الرسول تشهد همة يا ربي بجاه النبي أزل الأمة يا ربي بجاه النبي أزل. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله مجدد الأعوام عاما بعد عام الذي افتح لنا بأفضل الأشهر شهر الأمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وهو شهر رمضان المبارك والصلاة والسلام على سيد الكونين والثقلين والفريقين من غرب ومن عجم. أما بعد فيا أيها المشاهدون الكرام بتلفازكم المفضل F-Line TV أحييكم بتحية الإسلامية وأقول لكم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ginnaaw bañ sante yàlla julli ci sang-sang yi ñu ngi nuyu mboolem ñi nga xamante ne ñooy jàkkaarloog seen télévision bii di F-Line TV waaye rawatina seen émission bii di keppaaru koor gi. noonu la ñuy nuyoo mboolem xalifa général yi nekk ci biir réew mi di ziar xalifa général des Tidianes Serigne Babacar Sy Mansour mu yóbbaale ñu mbooleem xalifa yi nga xamante ne ñoo ngi ci biir réew mi waaye fàttewuñu tamit ñi nga xamante ne ñooy way tawat yi moo xam ñu nekk ci biir hôpitaux yi la di leen ñaanal yàlla mu fëggat seen bopp ba ñu delluwaat ci seeni sago waaye tamit fàttewuñu ñi nga xamante ne ñoom la caabi féetee ginnaaw yal na yàlla génnee leen bañ delluwaat ci seen sago. mu mel ne tey jii dañoo ñëw ku na xam nga ne ñu ngi ci weeru koor. weeru koor mooy weer bi nga xamante ne mooy gën gi weer ndax suñu ne gën gi mindeef sa xel day dem ci rasulillahi suñu ne buuri yi sa xel dem ci borom bi subhanahu wa taala waaye suñu ne weer yi sa xel day dem ci shahru ramadanil mubarak di weer boo xamante ne lépp loo ci def dañ la koy fulandeel ndax ci weeru koor rek ngay nekk toog noppi waxoo kenn jànguloo alquran yoruloo sa kurus di zikar ñu lay bindal tiyaaba ndax boo wooree boo noppee dañuy bind tiyaaba boo wooree tëdd di nelaw yooyu ngay nelaw dañ la koy bindal tiyaaba ba keroog ngay yeewu waaye tamit boo wooree ba ngoon jot lépp loo ñaan borom bi subhanahu wa taala dana la ko nangul waaye tamit ki nga xamante ne moo sàmmantoog weeru koor bi sàmmanteeg àq yi nga xamante ne moom lañ ci santaane bu wooree ba koor gi jeex yàlla dina ko jéggal ay bakaaram ndax sànq rek maa ngi la koy wax ci biti naw mu saa ima ibadatun wa sumtuhoo tasbihun wa amaloo mudaayifun wa zanboo maafurun. weeru koor bi nga xamante ne alquran li muy màgg-màgg yàlla ci weeru koor la ko wàccee laylatul xadr moo gën junniy weer te junniy weer boo ko calculé lim lay jox dina jege juróom-ñetti fukki at ak lu teg yàlla jël gudd gu toll noonu def ko ci biir weeru koor. weeru koor moom Babacar ginnaaw bañ la nuyoo dañ lay daal di bàyyi nga wax ñu lan mooy koor ba yàlla jël alxuraan ak ni mu màggee laylatul xadr ak ni mu màggee def ko ci biir weeru koor dañ lay daal di bàyyi nga nuyoo téléspectateurs yi boo ko defee sa pare rek nga daal di dugaale foofu wax ñu lan mooy koor ci jëmm boppam mooy lan. ok asalaamaaleykum wa rahmatullah. waaleykum salaam wa rahmatullah. rabbi salli wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. baarakallah. allahumma salli ala sayyidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam. min zulumati lwahmi wa tukrimuna min nuuri lfahmi wa tulhimuni ma askala innaka ta'lam wala a'lam wa anta allamu ghuyub. ñu ngi leen di nuyu bu baax mbokki Sénégal di ñaan suñu borom subhanahu wa taala yal na yàlla yokk jotaay yi amiin yaa rabbal aalamiin faj aajo saafara jàngataa nañ teg yépp ci barke weer yi nga xam ne ci lañu nekk muy sër Ramadan mu baax di weeru ñaan amiin yaa rabbal di weeru def lu baax di weeru profito su ko defee rek di leen nuyu bu baax Oustaz Alaaji Mor di kontaan bu baax ci question bi nga xam ne moom nga ñu posé muy lan mooy koor koor daanaka moom moo tekki boppam ndax boo nee sawmu muy fii koor te sawmu boo ko bindee soodun la ak waawun ak miimun soodun gi moo lay jox sabru sabru mu ngi tekki muñ koor boo mënul muñ doo ko mën waaw koor ku mën a muñ dëgg moo mën a woor parce que wéet ak lekk gu neex wala ak ndox moo xamante ne si mu ngi tegee ndox mu neex masha Allah nga wéet ak moom nga xam ne yaa moom doo nga fa ne ñemoo ko jëfandikoo loolu muñ moo la ci mën a dugal boo mënta muñ doo mën loolu dëgg la kon sabru kon da ngay muñ nga mën koo def waaw métti di ca nekk ak mooy yàlla yi ñu wax ni boo wooree doo ko def ak da ngay woor sa yëpp woor yooyu yëpp nga mën ko muñ loolu mooy sabru beneen des mooy boo ko bindee ba tey am na waawul waaw googu moo la jox wiqaaya koor da ngay wegu da ngay fegu maanaam koor da lay fegal ba noppi waaye yow tamit da ngay fegu ci lépp loo xam ne da ci day yàqu koor moytu ko waaye tamit nga ñëw ci miim gi mu jox la maarifa
maarifa mooy da ngay xam lan mooy yàqu koor ak liy defar koor nga mën ko xam ndax boo demee ci lax day mu ngi naan wala yaxil li mukallafin an yafala fi'lan bi duni an ya'rifa hukma Allah fii mukallaf du dagan ci moom mu jëf benn jëf te xamul lan la yàlla àtte ci jëf jooju dëgg la kon koor dafa jaadu nga xam yi koy yàq ak yi koy defar su ko defee nga mën ko moytu loolu mooy koor waaye boo nee sawm da nga ca teg ramadan googu raa la ak niimun ak daa ak alif gi xëcc daa gi ak nuun gi soo jëlee raa gi daf lay jox rahmatullahi muy yërmande yàlla koor yërmande yàlla dëgg la fees waaw képp koo xam ne yaa ngi ca nekk rek amul sikk saga yërmande yàlla dana la lambaale barakallah waaye nga jël miin gi mu jox la maghfiratullahi muy njéggalu yàlla daf lay jéggal booleel ci njéggalam waaye nga ñëw ci door gi mu jox la damaanullahi suñu borom subhanahu wa taala daf lay garanti sa aljana waaye nga ñëw ci ligg xëcc door gi mu jox la istirakul aqli koor day tax sa xel mën a ñoŋ koor day ñoŋal xel bi mën a kii parce que am na lekk yoo xam ne boo ko lekkee dootoo tal boo reggee ban yenn reg yi dootoo tal xalaat bu normal moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngal ñu ko ci xadisam yu tedd ya moo tax ñu ne koor istirakul aqli koor day defar xel waaye boo ñëwee nag ci nun gu mujj gi nag muy nuuru ala nuuri koor da lay defal loo xam ni dafa lay yóbbu ci martab boo xam ne loo def da nga koy teg ci leer doo def lépp leen lu lëndëm doo ko def moo tax boo wooree ba weer gi jeex loolu yëpp war naa mën a asaar yi war naa mën a feeñ ci yow ay jeexantal yoo xam ni day feeñ ci yow loolu mooy weeru koor barakallahu ndax loolu alquran moo ko indi boo demee ca suratul baqara yaa ngi fay fekk borom bi subhanahu wa taala naan yaa ayyuha alladina amanu kutiba alaykum siyaamu kama kutiba ala alladina min qablikum laallakum tattaquuna kon yaakaar naa ne koor moo nekk loo xamante ne borom bi subhanahu wa taala moo ko faratal ci ay jaamam wax ne maa faratal ci yéen koor comme ni ma ko farataalee woon ci xeet yi nga xamante ne ñoo leen fi jiitu woon waaye mu mel ne gaaru nattu la ni ma ko mën a misaalee pour ngeen comprendre ma examen la ndax ba muy daaneel aaya bi daf ne la'allakum tattaquuna ndax su ngeen wooree ni ngeen war a wooree ngeen amee ci ragal yàlla ban ragal yàlla la borom bi subhanahu wa taala di wax foofu nga xamante ne képp koo xamante ne woor nga sàmmonteeg àq yi ragal yàlla boobu di nga ko am lan la jublu si aaya boobu noonu. ok lu mu jublu ci aaya boobu rek mooy nga def li ñu santaane ci ay sawmu loxatan wa sar'an te ma imsaak bi nga def ko. waaw ngay def imsaak bi ani akli wa surbi wa jami'a muftiraati min tuluu'il fajri ilaa ghuruubi shamsi mooy lan nga bàyyi lekk bàyyi naan. waaye am na ñoo xam te dañoo jàpp ne loolu dong mooy koor mais loolu dong du koor. bàyyi lekk bàyyi naan dong du koor. yéen tamit dafay wax ci xadis ni rubba saa'imin laysa lahu min siyaami illa juu'i. dëgg la nit a ngi woor ba ngoon jot. te koor ak du ci am lu xiif ak mar. yàlla nañ ci yàlla musal. woor ba ngoon jot ak sa coon rek nga daj. yéen tamit nii xiif ak mar nga ci am. dëgg la loolu bokk na ci ñàkk def li nga xam ni moom la koor santaane. waaw moom wax ni man lam yadaa qawla zuur wa amalu bihi fa laysa lillahi haajatan fi an yadaa ta'am wa salaam. képp ku bàyyi waxi caaxaan wala seede caaxaan. yéen tamit sallallahu alayhi wa sallam nee na yàlla soxlul ngay bàyyi sa lekk ngay bàyyi sa naan. kon koor bu ñu ko waxee da ngay bàyyi lekk bàyyi naan. waaye nag li jafe nag mooy wa jami'an muftiraat. foofu la wax ji nekk mooy lépp lu yàqu koor da nga koy moytu. lépp loo xam ne boo ci duggee sa koor mën a yàqu da nga koy moytu. waaw lu tax loolu nag mooy lan da ngay woor sa cër yëpp woor. waaw gémmiñ kese du woor da ngay woor bépp cër bi nekk ci yow day woor. kasa léegi masalan sa bët yi day woor ci lan doo xool lu araam. sa gémmiñ gi day woor ci lan doo wax loo war ta wax. sa loxo yi doo ko dugal ci loo dugal naka noonu sa cër yëpp dafa war a woor. moo tax koor boo ko day tekki daal da nga naan ñetti façon koor ñu am. sawmul am sawmul xaas sawmul xaas barakallah boo ñëwee ci bu njëkk bi muy sawmul am mooy koor bi ñi xam mooy koor bi nga xam ni bàyyi nga lekk bàyyi nga naan waaw kooku mooy sawmul am bàyyi nga lekk bàyyi nga naan waaye nag yaa ngi def yeneen yoo xam ne ñu ngi koy aaye ci koor nga ñëw ci sawmul xaas boobu sax moo xaw a tane mooy bi nga xam ni moom bàyyi nga lekk bàyyi nga naan sa cër yëpp woor nañ nga ñëw ci ñetteel ba nag boobu mooy original mooy 100% bi nga xam ne moom la yàlla jublu ci la'allakum tattaquuna gi nga ma laaj muy sawmul xaasil xaas muy lan da ngay woor say cër woor sa xel sax woor loolu mooy li jafe woor say cër woor say xel woor loolu mooy jafe ndax mën ngaa woor toog fi nga toog ab disket romb la ngay xalaat ni kii su ma ko amoon di imaginer ci moom di xalaat ci moom lu ne subaa woor nga waaye xel mi woorul kon sawmul xaasil xaas mooy da ngay woor say cër woor say xel woor su boobaa nag diplôme boobu yàlla di joxe ci weeru ko muy taqwallaahi muy ragal yàlla joxe diplôme ba bu koor gi jeexee yow sa ragal day des ak yow ndax ñii dañoo yaakaar ni jaamu yàlla ci koor rek la waree tey jaamu yàlla macha allah rek ful chaque jour rek minal mahdi ila lahdi barakallahu Oustaz Babacar yaakaar naa ne lii nga wax rek doy na ci xam lan mooy koor waaye tamit wax nga ci sa biir wax ne koor ba nga tojee baat bi parce que da nga ne koor mooy sawmu
nga jël soot gi ne sabru mooy muñ waaye tamit jël li nga xamante ne mooy waa gi daal ne alwixaayatu mooy wegeel beneen bi mooy maarifa maanaam koor ku mënta muñ mënuloo woor ku ragalul yàlla tamit mënuloo woor waaye tamit résultat bi nga xamante ne ak leçon bi nga xamante ne koor dina ko jàngale yàlla day joxe ci biir ne nit ñi dañuy jàppalante parce que am na borom alal yoo xamante ne tey boo demoon ne leen am na ñoo xamante ne buñ ndekkee duñu añ bu ñu reeree duñu ndekki duñu la gëm mais yàlla indi koor xamal leen lan mooy xiif xamal ne leen tamit bu ëllëgee bis bu ngeen déggee ne seen mbokk yi amuñu lu ñu lekk métti bi nga ngeen doon daj ca koor ga métti googu la ñuy daj kon nag dañ leen war di jàppale beneen bi may bëgg a laaj maanaam beneen bi ma lay bëgg a laaj mooy koor parce que islam alxuraan saa buy wax boroom xel yi lay waxal ndax koor yàlla da ko farataal ci ñëpp ndax aaya bi buñ ko jàngee jamu la kutiba aleykum kon loolu jamu la mais ndax am na ñoo xamante ne génn nañ ci koor yan sart tamit mooy tax koor mën laa wér oustaz ñu bàyyi la nga daal ñu décortiquer loolu waaw kay macha allah oustaz Alaaji koor dafa am ñi mu war dafa am sart yoo xam ne mooy tax koor war la ak sart yoo xam ne mooy wéral koor gi suutul wujub ak suutu sixa sart yi nga xam ne moom mooy tax koor war la mooy tax nga mën a woor yàlla nangul sa woor sart yooyu mooy almuslimu da ngay nekk jullit kon yéefar génn na ku nekk yéefar bu wooree kooram keneen la concerné waaye concerné wul yàlla dëgg la waaw kon balaa ngaa mën a woor da ngay nekk jullit suñu borom subhanahu wa taala ma la nangu sa woor waaye boo nekk jullit tamit albaalixu da ngay nekk koo xam ne ku mesure ngay doon da ngay nekk ku mesure suñu waxee albaalixu nag kon xale bi génn na xale bi mesuregul waaye nag duñ ko bàyyi noonu tifaaxan dañ koy diggal nànk di ko warloo tey noppaloo ko ay fan di ko warloo waat su ko defee ngir mu mën koo tàmm ëllëg li tax tax du indal kibaar loolu mooy tax kon da ngay nekk jullit ba pare nekk ku mesure waaye alxaqulu nga nekk koo xam da ngay am xel bu ñëw ko am xel kon li ñuy tuddee dof génn na maanaam ku dese ko xam ne xelam dafa des kooku génn na waaw nga nekk tam al xudratu ko am kattan da nga am kattanu woor parce que boo feebaree yenn feebar yi doo mën a woor am na feebar yoo xam ne mënoo ko booleeg woor kon yii yëpp bu la dalee doo woor li koy firndeel mooy yent bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax ni rufan aqlaam ani salasa ani majmuuni xata yastafiqa wa an sabii xata yaxtalima wa an naimi xata yastayqisa yent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ñett ñi yàlla yëkkati nañ xalimaam ci ñoom kenn du leen bindal bàkkaar ñan la mu ni képp koo xam ne xelam dafa dem kenn du ko topp ci dara ba keroog xelam di dellu si képp koo xam ne dafa nekk xale kenn du ko topp ci dara ba keroog muy nekk koo xam ne dafa mesure waaw ku nekk xale ñëpp kenn du leen topp ci dara loolu yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ci xadis kon koor daal ñii la war da ngay nekk jullit da ngay am kattan da ngay nekk mu kallaf waaye da ngay nekk tamit ku mesure waaw loolu mooy ñi nga xam ni koor war na leen sos alay jërëjëf barakallahu yaakaar naa ne loolu nga décortiquer war rek doyaan na ci xam ñan la koor war ndax li ngay jàngee ci biir mooy yàlla saa buy wax borom xel yi lay waxal mbaa yëg ngeen ne dof bu jullee kenn du ko bind bu saraxee kenn du ko bind bu demee màkka kenn du ko bind waaye nag su deewee dem aljana ndax yàlla dafa am loo xamante ni moom lay xool si doomu aadama mooy xel al aqlu loolu nag bu fekkente ne fonctionné tul rek dootuñu la considéré koo xamante ne mukallaf nga ndax baatu mukallaf boo ko jëlee li muy tekki mooy ku ñu togg jëf ku ñu togg jëf nag day fekk ne da nga am xel ku amul xel islam tegu la dara kon yaakaar naa ne leeral nga ñi nga xamante ne ñoom la koor c'est war ak li nga xamante ne mooy wéral tamit koor loolu tamit bëgg naa ñu ñëwaat si parce que nit léeg-léeg mu dugg si dara te du xam loolee lan bu ko defee décortiquer leen ñi nga xamante ne ñooy topp suñu émission bi di keppaaru koor gi dinañ soxla lu mel noonu buñ teexee yàlla fa tabarakallahu macha allah alaaji maanaam lii tax koor war muy suratu sixatiha muy koor mën a wér lii tax koor mën a wér ndax sànq ñu ngi ci lii tax koor war léegi li tax koor mën a wér bokk na ci an niyatu yéene gis nga koor lu muy am solo nga lu muy nekk lu muy bëri yéene boo amul koor gi du baax waaw yéene moom mën a tax koor gi mën a baax jàpp sax boo ko defee te yéene sa jàpp baaxul julli tamit kazalika innamal a'maalu binniyaat kay moom innamal a'maalu binniyaati waaye wa innamaa likulli imri'in maa nawaa loolu yéen tamit wax kon koor bi ci njëkk si saat yi koy wéral mooy da ngay yéene gi nag nan lañ koy defee waaw yéene gi dafa am lu ñu koy defee parce que woor weeru koor ak woor beneen weer bu du weeru koor ci yeneen jours yi bokkul bu dee ci weeru koor la boo yéene bu weer bi feeñee mu wóor na ni weer bi feeñ
balaa ngaa tëdd da ngay fanaanoo yéene da nga koy fanaanoo mooy lan da nga naan fas yéene naa woor weeru koor gi yëpp su boobaa benn yéene boobu kase doy na mën nga cay woor ba weer bi jeex waaye nag boo dogee ci biir weeru koor bi booy commencé waat da ngay yéene waat waaye bu fekkente ne benn yéene boobu rek nga yéene amoo ngànt ci biir koor gi ba koor gi jeex boobu rek mën na demaat jarul nga yéene waat ci biir waaye boo dogee ci biir nag da ngay beesalaat yéene gi bu dee beneen koor nag bu dul weeru koor nag su boobaa mën ngaa bàyyi ba xëy suba sax doo ko yéene kon yéene ci la bokk bii dégg ma al imsaak mooy da ngay bàyyi lekk bàyyi naan comme ni ñu ko waxee sànq rek kazalika waaye bokk na ci tamit al xudratu da ngay am kattan bokk na ci tamit al aqlu da ngay nekk koo xam ne da ngay am xel bokk na ci tamit al niqaa min damil xayri wa nifaas mooy da ngay set ci li jigéen di gis muy deretu régal ak deretu gësin mooy li nga xam ni jigéen dina ko gis bu demee ba toll ci ëmb al xaydu damun xaariju min xubali man taxmilu aadatan ak li nga xamante ni si moom la jigéen di gis ginnaaw njuréel mooy al nifaasu damun xaariju aqibal wilaat nee day fekk nga set ca nag loolu bu la dikkalee ci biir weeru koor gi yow ku jigéen gi da ngay dagg sa koor ba loolu set ba nga sangu nga doogay continuer sa koor su boobaa nga yéene waat beesalat si yéene su fekkee dañ dikkal nga la dem ba nga xamante ne si woor nga dem ba xam ne dog tuutee ci des benn mit ma ci des mu dikkal la koor gi moom day daal di yàqu ndax ci biir koor la dikkalee yii day mën a daje si yow ba pare nga doogee mën a woo bu yii dajee ci yow doo mën a woo sax alaaji barakallahu xaala rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam inna allaha azza wa jalla fi kulli laylatin min ramadanin sittatu mi'ati alafin atiqin min annaari fa ida kaana axiru laylatin ataxallaahu bi adadi man mada ñu ngi dëgg si xadiisu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam muy jàngale ne weeru koor su ñëwee bis bu ñu woor rek yàlla dina goreel lu tolloog juróom benn téeméeri junni nit yoo xamante ne yàlla da leen ni goreel il est que ñu demoon safara waaye yàlla daf leen ni mujjee musal ci safara maanaam juróom benn téeméeri junni nit yoo xamante ne amaana waroon nañoo dem safara yàlla koor moo tax ak tamit woor gi nga xamante ne xeetu Sayyiduna Muhammad woor nañu ko moo tax day mujjee bàyyi leen yóbbu leen aljana waaye musal leen ci li nga xamante ne mooy safara si te xadis boobu noonu ki nga xamante ne moo ko solo mooy Ahmad ndax dafa am ñoo xamante ne xadis bu ñu soloo rek wér na ñooñu Buxaari yu ca la bokk Muslim ca la bokk Sunanul Maaja ca la bokk Ibnu Daawuda ñun ñëpp ci la ñu bokk xam naa ne insha allah dina ñëw ci yeneen jotaay gën ko leeral waaye tamit yeneen bi indiwaat beneen xadis daan ne farada siyaamu ramadana alaykum wa sanantu lakum xiyaamahu faman saamahu wa xaamoo imaanan waxtisaaban xaraja min zanbihi xaraja min zunubihi ka yawmi waladati ummi yeneen bi nee na koor su ñëwee nga woor ko ni nga ko war a wooree sàmmoonteeg àq yi nga xamante ne moo ci war nee na bis bu koor gi di jeex yow na la leer ne seet nga ci bàkkaar ba mel ne xale bi nga xamante ne mooy soog a gane si àdduna ndax nit buy gane si àdduna du indaale yére du indaale dàll noonu xale bi ñëwaale ak xuryaanan maanaam rafle yow noonu ngay seetee wicci ci bàkkaar mu mel ne xam naa waxtu bi xaw nañoo xoj bu ko defee rek dañuy daal di santaat ñi nga xamante ne ñooy doon topp seen émission bi di keppaaru koor gi waaye tamit ñi nga xamante ne ñooy mboolem émission wu Info Line TV di am contentement bu baax a baax si tàggu gi nga xamante ne topp gi nga xamante ne yéen a ñu koy topp di leen jaajëfal bu baax a baax waaye di nuyu bu baax suñu bàyyi Moodu mi nga xamante ne waay jur la ci Baye Babacar mi maanaam ñoo ngi nuyu suñu bàyyi Moodu mi nga xamante ne waay jur la ci Oustaz Babacar mi ginnaaw tamit bañ sante yàlla ñoo ngi nuyu suñuy ñaari waay jur suñu bàyyi Mouhamad Seck du nuyu suñu yaay Aminta waaye nag du nuyu bu baax a baax Oustaz Mouhamed Ndiaye mi nga xamante ne moo ñu defar ndax nuñ mel tey yàlla la ak jëmmam jooju ndax suñu waay jur ba ñu jëlee dañoo jàpp suñu loxo doxantoog ñun ba ca daara ja dañu fay woti yaakaar naa ne xam nga ci dara bu ko defee nag di kontaan bu baax a baax ci Oustaz xam naa dañ lay daal di bàyyi yow tamit nga di sant daal di gërëm ñi nga xamante ne ñooy suivre émission bi ñàkkul ne am na soppe yoo xamante ne war nga leen a gërëm. macha allah waaw El Hadj Malick ñu ngi ziar bu baax di sant di kontaan di am mbégte bu baax a baax ci émission bi ni muy tëddee. wax dëgg yàlla di kontaan bu baax ci yi fi wàcc waaye di jégalu bu baax a baax ci fët yi nga xamante ne si def nañu ko di sant bu baax rek comme ni ko El Hadj waxee rek ci suñu baay Mouhamadou Fall di suñu baay bu baax a baax nga xam ne moo ñu formé yóbbu ñu daara jàngal ñu. formé ñu teg ñu ci loxo Oustaz Mouhamed Ndiaye def ci ñun li muy def ci ñun te lii lépp ndigalam la bu antoo ndigalam kon xëy na du ñu fi ba fi taxaw lépp mooma macha allah yàlla taxaw ak suñu yaay soxna Jama Fall di gërëm bu baax képp koo xam yaa ngi topp émission yi di ko seetaan di wax yàlla yàlla def jàmm yàlla jéggal suñuy bàkkaar yàlla faj aajoy saafara jàngay tàggan tëg yépp ci barke weer wu màgg bi nga xam ne ci la ñu nekk yàlla wàccee fi lu gën a màgg ci lépp muy alxuraanul karim yaay si na Muhammad sallallahu alayhi wa sallam barakallahu Oustaz tàggatoo bi am na solo lool
soo gisee ñu siy dugal loolu dafa nekk ñi nga xamante ne ñoo nekk suñu ginnaaw di ñu gunge di ñu xelal waaye tamit di ñu xalaatal ci wàllu diine ndax li olof di wax ne ki la jiitu ci néeg bi lëndëm moom moo lay wan fi ngay toog bu ko defee am nañ contentement bu baax a baax ci topp bi nga xamante ne yéen a ngi koy topp ci nuy émission yi waaye rawatina émission bi di keppaaru koor gi di naan yàlla mi ngi nangu mu nangu ñu suñu koor te bu koy nangu ko ca na mu toll moom yàlla waaye bañ koo nangu ci ni ñu toll ndax ku yàlla leen bët say def amaana du la nangul dara am nañ contentement bu baax a baax ñu ngi nuyu bu baax a baax suñuy caméraman Siteu ñu ngi koy nuyu di nuyu bu baax xaaji Ibrahima xaaji Boubacar xaaji Matar ñoo nekkoon ci caméra bi ndax jotaay bu taaroo ni tey ñoom la wa ma zalika ala llahi bi aziz wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu شافي الأمة في ذكر الرسول تشهد همة يا ربي بجاه النبي أزل الأمة يا ربي بجاه النبي أزل